asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokk soxna Maam Jaara Ñang mooy dellusiwaat di ànd ak yéen seen émission yóbbalu bis bi ñu ci ànd ak suñu jëwriñ Serigne Mor Kennel tey nag ñu nekk ci juróomeelu fanu gàmmu bi ñu yemoon nag ñu nekkoon ci ak yéen Serigne Touba ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu bëgg a waxtaane tey Serigne Touba sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne doon na ko yeesal nga xam ne mboolem nit ñëpp rek bëggoon nañoo taxawaay boobu waaye suñu boroom jegleel ko Serigne Touba mu nekkoon ci di ko yeesal kon bu ko defee sëñ Mor foofu la ñuy dugg suñu laaj ak yow Serigne Touba nan la doon yeesalee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. soxna Bisri ñu ngi lay ziyaare baax di ziyaare baax mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou di wax ni ñu ngi ci yóbbalu bés bi ci gàmmu gi ba tey tey ñu toll woon ci diggante yonent bi ak sëriñ bi. waaye tey question bi nga laaj ci sëriñ bi nan la daan yeesale sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom yaakaar naa fi ne umpatul kenn moom umpul benn jaam ndax sëriñ Tuubaa ni mu yeesale sunna ku ne gis na ko ndax yonent bi ginnaaw bi mu taxawalee diine lislaam di def ay xeex ay xare ba lislaam taxaw ba mu fi jógee dafa am ñu ko fi wuutu woon xalifa mi bañ fi demee ba jógee fi ay mujaddid di ñëw maanaam téeméer at bu nekk am ku yoo xam day ñëw di yeesal waaye bu dee téeméeri at bi ñu nekk suñu mujaddid mi mooy Serigne Touba te Serigne Touba bi mu ñëw dafa fekk bi yonent bi ba mu ñëw ni mu fekkoon jamono mel ko noonu la Serigne Touba fekkaat jamono mel ko mooy jamono dafay yàqu waxkati dëgg yi néew lool ñi nga xam ni ñoo fi nekk am xam-xam xaaj bi jëfewuñ ko ñi ci des réer kenn ku nekk ak yoon wa nga jaar waaye bi Serigne Touba ñëwee dafa ñëw ngir yeesalaat diine ji waaye yeesalaat sunna yeesal gi nga ko yeesal nag ku ne gis na ko ndax bi mu ñëwee gis na alxuraan yi nga xam ne moom la suñu borom wàcc ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuubaa ni mu nga fonke woon ndax daan na demal na ba alxuraan gars yi dañ ko daan taaxuraane ñii jàngatuñ ko ñii buñ ko jàngee dañ koy jël daan ko taaxuraane waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee daf kaa jël de teg ko ci kaw lal yeeg yooyu di ko pompe di ko parfum di ko tatagal di ko way naa ko yaa kitaabal karim anta xalili wa habibi xabloo kun tabibi kon fonkam alxuraan ci loolu ci yeesal la bokk waaye bu ñu jógee ba tey ci diine lislaam bi nga xam ne yeesal na ko te fi mu ko fekkoon sëriñ mu jaw ni wa zaaka lazi xad jaa wa diine mayitun faax yaaw shaxsan fi amaakin macha nee na bi sëriñ Tuubaa di ñëw dafa fekk diine lislaam nekk ab néew waaye sëriñ Tuubaa moo ko dundal ba diine ñëw ji mujj nekk jëmm ba barab boo dem fekk fa muy doxantu wa zaaka lazi xad jaa wa diinu mayitun faax yaaw shaxsan fi amaakin macha nga xam ne dundal lislaam nag jafe woon na jafe googu xam ne ñu bëree bëri ñëwoon nañ ngir jéem ko jël waaye mënuñu ko jël ndax lislaam dafa amoon ay noon yu taxaw ngir fas yéene ko fii jëlee fas yéene ko daaneel muy tubaab bi di jël ci sëriñ si di rey di génn ci buur yi di noppiloo ñii waaye di rey ñii waaye bu sëriñ Tuubaa ñëwee fekk na am na kilifa yu bëri yoo xam tubaab bi jëlee leen fi waaye bi mu ñëwee moom jamonoom dafa ñëw ni man maay ki nga xam ne maa ñëw ngir yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nuñ ma def baax na waaye diine wu naa feex ba mu yees rek ndax li Mustafa nawetu maayu jaddidu sunnatul xaraa way ni ahmadu maanaam moom nee na bëggul sax diine boo xam ne day am ay gàkk-gàkk wala ay taq-taq wala ay salte-salte waaye comme na ko Rasulullah indee woon nee na noonu la bëgg mu mel ni moom sëriñ bi tax na jaral na ko lu nekk mooy mu génn réew mi nekk loxo tubaab bi lu mat fanweeri at ak benn la sëriñ Tuubaa nekk ci loxo tubaab bi dem ci tubaab bi am fa juróom-ñetti at yu manqué yooyu nga xam ne lu ne dañ na ko fa lu nekk def nañ ko fi sëriñ Tuubaa tiima nañ ko ay bali pistole di koy xupp ngir wet loo ko yàlla sëriñ Tuubaa tàbbalan ko ci kaafi gaynde sëriñ bi dugaleen ko ci ay teen daan nañ ko def façon médital bu nekk boo xam ne lépp lañ jublu rek mooy mu weddi pour diine mën a ndërmeel waaye sëriñ Tuubaa du ko def ndax maayramu xarnu bi an niiraani waaye sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa nakuna shafian li xawmi wa nakuna xaadima li dawmi maanaam man maay ki nga xam ni lislaam maa ñëw ngir ramu ko ngir dundalaat ko ba mu teel fa mu nekkoon ndax le motif de mon départ en exil et la volonté que Dieu a eu de lever mon rang et de faire de moi l'intercesseur des miens et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam maa ñëw ngir ramu nit ku ñuul texel leen taabal àjjana moo tax sëñ Musaa Ka wayoon ko way mu rey woon ni du woon ak demam gi wolof nasaraan te kon giñ na ñëpp dem niiraan loolu moom lu ko gën a leer amul ndax ba mu ñëw fekk na lislaam moom ndërmeelu ba waykat ba ni ko wallahi lawlaahu maata naasa kullihim ala tariqi lazi sama jaa
giñ naa ci yàlla ni bu woon ak yow Serigne Touba ñëpp ci géeju iblis la ni dee tàbbi sawra na iblis mënoon na ñëpp kon Serigne Touba noonu la suturaal lislaam muccale ko lislaam ramoo ko nit ku ñuul waaye xeexe ko defar diine sunna ba ñëpp mën cee jariñu nga xam ne tey jii ku ci jariñ rek amee nga njukkal Serigne Touba noonu la taxawee diggam ak yonent bi ci diine lislaam ji ba nga xam ne tey jii am nañ jàmm ba tara toog di julli ni ñu neexe di woore ni ñu neexe tardu ñu fekk waaw soxna Bisri kon daal ñu ne Serigne Touba kon daal noonu daal la indiwaate lislaam dundal ko dundal goo xam ne itam ñun ñëpp jariñ nañ ci àdduna bépp jariñ nañ ci ba tey lislaam mucc ba kenn ku nekk mën a jaamu yàlla ni mu leen neexee te benn jafe-jafe lañ fekk kon ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu bu suba ak jàmm incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou kon yóbbal bi mi ngi noonu kon sëñ Mor ñu ngi lay jaajëfal baax a baax macha allah leeral bi am na solo kon bu ko defee yéen waa seen bi rek képp koo xamante ni rek bëgg na ay leeral ci diggante Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xasida boo xamante ni tamit bëgg nga ku la ci indi leeral xam naa nga tàppe rek seen YouTube Kennel Ahmadou kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ba suba ak jàmm incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah